yi dal leen ak jàmm si xibaaru météo yi leen ANACIM fas yéene faram fàccal si njëlbeenu xibaar nag ñu ngi leen di xibaar ab ganax lu ko dalee Ndar wàcc ba Ndakaaru ganax ji nag dina dem ba yegsi si 2 mètre ak genn wàll si biir géej gi si 20 kilomètres ak juróom si biir géej gi donc ganax ji dina tàmbali tey si alxames bi bu 11h si guddi jotee wéy ba ëllëg aljuma si bu 6h jotee si fajar si. ñu ngi waxaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu bàyyi xel ci xibaar yu ni mel ngir mën aar seen bopp ak seeni jumtukaay su loolu weesoo nag bu ñu ñëwee ci xibaaru jaww ji dinañ gis ni ab jaww ju tijjeeku daal la ñu am ci lu ëpp ci biir réew mi lu dul daal gox yi nekk foofee sa Kédougou sa Saraya lu ko dalee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar daal ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu mën a jur ay wis-wisal ci gox yooyu. waaye bu ñu duggee si bésu àjjuma bi dinañ gis ni daanaka tàngoor ji dina fi desandi as tuut tàngoor bi dina des si gox yi nekk si digg réew mi jëm ba penku réew mi ndax si dayoo température yi dina yegg si ba 4 fukki degré ak ñaar bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bii di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mi ngi firndeel lu ñuy wax ndax naataal bi mi ngi wan ab jaww ju leer ju tijjeeku waaye naataal bi mu ngi wan ay ndiir yi nekk di doxantu si gox yi nekk sa Saraya sa diwaanu Kédougou te ndiir yooyee mun na jur ay wis-wisal tey si guddi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar bu ñu ñëwee nag si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni seddaay fajar si dina wéy si gox yi nekk si tefesu réew mi ndax ñu ngi xaarandi 10 degré ak juróom-ñett sa Ndar ak sa Louga bu ñu ñëwee sa Ndakaaru tamit 10 degré ak juróom-ñeent lañ fay xaarandi 10 degré ak juróom-benn nag dinañ ko xaarandi foofee sa Mbuur daanaka Mbuur daal seddaay dinañ ko yëg ëllëg sa fajar dinañ yeewu si ab seddaay bu ñu wàccee nag sa Sigicoor foofee tamit 20 degré ak benn lañ fay xaarandi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si biir réew mi dinañ gis ni seddaay si yëmmamaay daal lañ fay xaarandi si fajar si ndax ñi ngi xaarandi 10 degré ak juróom-ñett comme nu ma leen ko waxee sànq sa Louga waaye dinañ xaarandi 10 degré ak juróom-ñeent sa Diourbel 20 degré dinañ ko amandi sa Linguère 20 degré ak benn sa Podor bu ñu ñëwee nag si Sine Saalum bi dinañ gis ni sa Kaolack ñu ngi fay xaarandi 20 degré 20 degré ak benn dinañ ko amandi sa Kaffrine 20 degré ak juróom dinañ ko xaarandi sa Kolda ba sa Matam waaye lu des nag bu ñu si biir réew mi bu ñu ñëwee si gox yi nekk si penku réew mi foofu tàngoor fajar si dina fa wonewaat boppam bu baax ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom-ñett sa Tambacounda 20 degré ak juróom-ñaar sa Kédougou waaye sa Bakel foofu la tàngoor fajar si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent bu bés bi duggaa nag si àjjuma bi nañ gis ni tàngoor ji dina desandi si biir réew mi si gox yi nekk si digg réew mi jëm penku ndax 40 degré dinañ ko amandi sa Kaffrine sa Kolda ak sa Matam bu ñu ñëwee si gox yi nekk tamit si penku réew mi foofu tàngoor yi dina fa desandi ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom-ñett sa Tambacounda 20 degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi sa Bakel bu ñu ñëwee sa Kédougou nag fii la tàngoor ji nag di gën a tare ndax 40 degré ak ñaar lañ fay xaarandi bu ñuy dox nag yegg si gox yi nekk si sow réew mi dinañ gis ni tamit tàngoor ji dina fa desandi as tuut ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent sa Sigicoor ak sa Kaolack dinañ gis ni 20 degré ak juróom-ñett tamit dinañ ko amandi sa Diourbel bu ñu ñëwee sa bët gànnaaru réew mi sa Linguère ba sa Podor foofee 20 degré ak juróom-ñeent lañ fay xaarandi 20 degré nañ ko amandi sa Ndar si tefesu réew mi nag lu ko dalee Ndakaaru Mbuur foofu daal tàngoor fajar si di gën a néewee ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom sa Ndakaaru 20 degré ak juróom-ñeent sa Mbuur mbokk yi daal si tënk jàpp leen seddaay fajar si dina si desandi as tuut si gox yi nekk si tefesu réew mi waaye bu ñu duggee nag ba jant bi fenk tàngoor ji dina desandiwaat si gox yi nekk si digg réew mi jëm penku ndax ci dayo température yi dina yegg si ba 40 degré ak ñaar foofee sa Kédougou mbokk yi ñu ngi leen di fàttaliwaat rek xibaaru gànnax bu ñu leen yëgal xibaar ji dina tàmbali tey si alxames bi bu 11h si guddi jotee dem ba aljuma bu 6h du matin jotee xibaar ji nag gànnax ji ñu ngi koy ràññee si diggante Ndar wàcc ba Ndakaaru daanaka si 20 kilomètres ak juróom si biir géej gi ñi ngi wax rek sunu mbokkum nappkat yi ñu gën a bàyyi xel si xibaar yu nu mel ngir gën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay mbokk yi ñu fàttali leen tamit ngeen gën a bàyyi xel si tettal yu leen kër docteur joxe wasalaam